alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. tey nag ci ñetteelu muthalath bi ñuy ñëw mooy muthalathu ibnu Zurayq. ma ngay wax ca di nazmu muthalathu Qutrub wa ila ñu ni la sax muthalathu Shadiduddin di Abdul Wahab al-Bahansi min doon jàng bayit yooyu la jël waaye way ko ci Majzu'ur Rajaz di ko leeral bayit bu mu indi ci suuf gi buñ ko fatxa lii lay tekki ni la buñ ko kasra lii lay tekki waaye buñ damma xaraf woowu nga xam ni moo ci soppiku tamit lii lay tekki. kon ginnaaw bismillahi arrahmani irrahim wa bihi nasta'in, ginnaaw tàmbale ci sunturu boroom te lépp loo am njariñ te tàmbale wuñ ko ca turam baaxut te it di sàkku ndimbal ci moom teg na ca ni la yaa muulaan bil ghadabi, yow mi nga xamante si ni yaa amuk cofeel. muulaa mooy ko xam ni mutaxammis dafa sopp mbir, kooko lañ ngay wax muulaa. waaw baaxoo di def mbir rek bëgg ko lool. nee na ko nag yaa muulaan, yow mi nga xam ne yaa sopp bil ghadabi ci mer wal hajri ak gàddaay wa tajannubi akuk sori fii jiddihi moo xam ci fulla la wala ay bi ak fo xubbuka ànd ak loolu lépp sëg mbëggil qad barraxa bi yegg na mab dayo. barraxa bi bu ko wax axarab waxee lim ci namm mooy yegg na ma gaaya yaa ab dayo. mu teg ni ci nag wax ji ni la inna dumu'i ghamr, nee na samay rongoñ lu bari la. walaysa indi ta newut fi man ghimrun genn mbañeel. mu ne yaa ayyuha dhal ghumru lii ñëw boo ko xoolee ñëwoon na ca bayt yooyu ñu muy jiital doo ko tekki dikkoon na ca muthalathu Shadiduddin. mu ni yaa ayyuha dhal ghumru, yow mi nga xamante si ni amoo xam-xam ci dara. al-ghumru mooy ko xam ni amul expérience ak xam-xam ci dara, loolu la ñuy wax al-ghumru. mu ni aqsir gàttalal denjul ani taattubi ci yedd yi may yedd. mu dëkk nag di la ko faram fàcceel. mu ni la bil fatxi bu ñu fatxa xëyna gi ci xamr maa un kathura, li muy tekk mooy ndox mu bari. wal kasri waaye bu ñu kasra xëyna gi ci ximr li muy tekk mooy xiqdun sutira, mooy ak mbañeel gu nëbbu goo xam ni ko kala ko bañ feeñalu ko. wa dommi waaye bu ñu domma xëyna gi ci xumru muy xumru, kooku li muy tekk mooy shaxsun ma dara shay'an, waajoo xam ne xamul dara wala muy jarribi te it eseewul dara. waaw mu teg ca ni la bada wa xayya bisalaam, mu ni door na wa xayya mu nuroo bisalaami ci nuyoo. nee na rama sànni na uduli sama yeddkat, udul ala wazni faul la ñu waxe mooy ku mën a yedd mën a xasteeg yu mel noonu, kooku la ñuy wax udul. nee na rama uduli sànni na ma moom sama bi yeddaa kon bisilaami ci doj aw xeer. mu ni ashaara naxwi junjuña jëme fi man bi sulaami ci la nga xamante si ni mooy tenqam la nga xam ni tenq lu ñaq la. sulaam buñ ko waxee mooy irqun fil yad, loolu lañ wax sulaam. bi kaffihil muxaddabi ca tenqam la nga xam ne lu ñu fuddoon la. mu teg ca ni la bil fatxi lafdul mubtadi, mu ni buñ fatxa salaam siin gi la muy tekki mooy kàddu kuy door a dikk ci jotaay rek la muy def nuyoo googu moom lañuy wax assalaam. mu ni wal kasra waaye siin gi ci salaam muy silaam buñ ko kasra noonu nga dégg silaam baadul jalmadi lenn ci yu dëgër yi la. al jalmat dañ koy wax namm ci as-saxr. bu nee la rajulun jalmat tamit lañ ci namm mooy waaju dëgër. sawtun jalmat, waaw lu dëgër, waaye jalmat xamee nañ ko ci xeer.
mu ni wa dammi bu ñu domma siin gi mu doon sulaam nag booba irqun fil yadi booba li muy tekki mooy aw ñaq woo xam ni tenq ñaq na ko tenq bu ñaqee loolu sulaam lañuy wax senq wa booba qad jaa nee na loolu dikk na nag fii lafdi nabii ci kàddu yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadiisam nga dégg assulaam mu ni tayyama qalbi bil kalaam nee na la nga xamante si ni mooy sama xol moom kat mokkal na ko waaw tayyama buñ ko waxee jaalahu mutayyaman yaani mudallalan nee na nag mokkal na sama xol tooyal sama xol waaye lum ko tooyale bil kalaami ci wax wa fil xasha fa nga xamante si ni mooy faar ya wed ya alxasha minhu ba woona ca moom kilaamun ab gaañu bu mitti nee na fa surtout ma mujj nag fii ardin kulaam mujjee nekk ci àll boo xamante si ni àll la boo xamante si ni bu wow la bu wow waaw li kay anaala ngir ma am ma jot matlabi la may sàkku ni mu ni la bil fatxi bu ñu fatxaa kaaf gi mu doon kalaam qawlun yufhamu wax la ju ñuy ngoo xam ni danañ ko nand comprendre ko loola la ñuy wax al kalaam bu ne wal kasra kaaf gi mu doon kilaam jurxun mu'limu la muy tekki mooy la nga xamante si ni mooy ab gaañu bu mitti boo xamante si ni sonal na boroom ciw mittit bu ne la wa dommi ardun tubrimu buñ ko domma mu doon kulaam mooy suuf soo xamante si ni tubrimu suuf sa loo xamante si ni ku fa nekk da nga mujj mu soof la ngir lan li shiddati tasallubi ngir dëgër gu mu dëgër tar gu mu tar ci dëgër ngir suufus xeer kon kulaam ardun kulaam ko xe mooy suuf soo xam ne suufus xeer képp la mu ni subtu bi ardin xorra nee na tëb naa ci suuf soo xam ni xarratun suuf la soo xamante si ni suufus xeer la maarufatin bil xirra ñu xamee ko nag aw tàngoor xirra fa qultu mani yabnal xurra yow doomi gor si ibnul xurra lim ci nekk mooy doomu gor al xurra mooy gor irisi nee na yow tàggeel lima qad xalla bi li nga xamante si ni yëgleel li nga xamante si ni moom wàcc na fi man dal na ma mu ne la bil fatxi bu ñu fatxaa xaagi boobaa mu doon xarra li muy tekki lil xijaara ñeer aw doj bi ne la bi ardin xarra mooy suufus doj kon wal kasri buñ kasra xaagi mu doon xirra li muy tekki lil xaraala ñeew aw tàngoor wa dommi buñ ko domma mu doon xurra lil muxtaara mooy ñeel ku ñu tànn asgor su jigéen minan nisaa il xujja bi bokk ci jigéen ñi nga xam ni ñu sangewu lañ munu jud fal adimu xalmu muni jud muni tabel fal adimu muni der bi xalmun lu bënn la mu ni der bi lu bënn la xalm mooy saqb boo xamante ne fa am ci ab der mu ni wama baqiya li xilmun desut fi man nag li ñuy wax ak lawet waaw ak dal wala huna fi xulmin déet foofa yitti lenn loo xamante ni as gént la déet lenn loo xam ne gént la fii mus ba nga xamee ni lu tax nag gént néew fi bopp ba léegi mooy mus xibta ba nga xamante si ni yow faddu nga yaa muazibi yow moom nga xam ne yaa may fitnal mu ni bil fatxi bu ñu fatxaa xaagi mu doon xalm jildun suqi baa lay tekki li muy tekki bu boobaa mooy der boo xamante si ni bënneef na ko mu ni wal kasri buñ ko kasraa nag aqlul udaba li muy tekki mooy
la nga xamante si mooy xelum ña ami teggin nga xam ni dañuy amuk dal amuk teey muy xilm wa dommi fi nawmi haba su fekkee dañ ko domma mu doon xulmu loola nag ci ay nelaw la ëpp di amee moom mooy gént xulmun doon la nga xamante si ni mooy gént goo xam ni kathirul kadibi lu bari fen la ni gént moom gént rek la waaw gént moom weesuwul gént léegi tax nga gént ba dugg foo xam ne néewoo fa sax